Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer. ginnaaw taxawaay bu am solo bi nga xam ne nag Baye Ismaïla Thiam xalifa Serigne Abdou Thiam Mbour amal na ko ci liggéeyu am solo bi jëm ci koor gi tax na nag xalifa général Baye Fall Serigne Amdi Khady yëkkati ay kàddu yu cant ay ngërëm. Serigne Ismaïla Thiam mii monsieur Abdou Thiam Serigne Abdoulaye Thiam nga fi nekk nee na mi ngi sant bu baax di leen jaajëf bu baax di wax ne jëf ji agsi na mel na ni mu ko bëggee kon mi nga naan suñu borom yëpp suñu xéewal te barkeel ko sàmm leen sàmm njaboot gi sàmm leen seen bopp mi nga sant bu baax fekk soo ñetti li suñu kanam naka jekk rek taxawaay si Ismaïla nii la musa mel taxawaay posture mu taxawaay boo xam ne loolu la ko suñu bëggee ndax jëf ji nga xam ne ñu koy defal maam sa yëpp fu mu toll toogaay gis ngeen da koy yokk kon nag wax nañ ñun ñi nga xam ne naka jekk dañoo jàppal ba ñu mën a jàppale ci liggéey maam sa yëpp loolu nañ jàpp ànd ak moom jërë ngeen jëf loolu laa da wax tamit Isma Thiam moo doon jébbale àddiyaam ci xalifa général des Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall lu toll nag ci ñetti nag ginnaaw nag ci àjjuma ji mujj ci weeru koor gi taxawaay bu am solo bi nga xam ne nag Serigne Ismaïla Thiam xalifa Serigne Abdou Thiam Mbour amal na ko tax na nag xalifa généralu Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall rafetlu ko lool kàddu yi nga xam ne nag Serigne Cheikh Fall Chérif yëkkati na ko ñu teewlu ko. yokk ngeen jéego yi. sëriñ bi nag nii la ko bëggee ndax moom melokaanam mooy melokaan yoonu murit amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ñii daal bu ngeen koy def xelam day dal ndax koo xam ne yow jëf rek la ñor ñëpp bàkke nañ la jëf bi nga nekkagul Cheikh Ibra bi nga ko doonee tamit mënuñu séntu ci yow lu dul loolu te moom it loolu la wax dafa wax ne moom sosul dara day sof waaye sofu sëñ am di nag moom liñ ci dégg mooy dana yokk ndax li mu wax ne ku yokkul yaa wàññi yéen nag yéen a koy mën a yokkule li mu bëgg a yokk yéen bu ngeen yokkee rek seen doxin rek li mu bëgg a yokk dana yokk kon nag mi ngi sant bu baax di sant sëñ Isma mii sëñ Ablaye ma ca biti ak mboolem jëwriñ yi nekk ci biir liggéey bi di leen wax tamit ne ngeen laxasaay waat te taxawaat tem te xam ne moom seen jëwriñ ji lépp lu ko war ci moom mi ngi ci mook sëñ Ablaye seen taxawaay rafet na xam na ni ñu ngi xëccu xam na ne tamit li ñuy def doonul lu ñu mën waaye dañ ci jaayante lañ nekk ndax xam na coono yi ngeen ci daj yëpp te xam na tam réew mi fi mu toll kon nag ngeen laxasaay yéen ñu copp ci gannaawam képp koo xam daal yaa ngi ci gannaaw sëñ Isma mii yow nga fetluwaat sa laxasaay te taxawaat ndax moom li sëñ bi bëgg mi ngi ci sëñ baa ngi sant bu baax tey ñaan bu baax jërëjëf. sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara sëriñ Fofal ay dara Fall naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Fall gaddu Fall góor yëpp naa sëriñ Fofal ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara sëriñ Fofal ay dara Fall naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Fall Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer.